أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار، جعله معادن المعارف والأسرار. الصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكو نيوغين incha allah sun yóbbalu koor seen mbokk la ma jógee mu mel ni ñu gën a fonk ci weer wi ñu nekk alquranul karim, ndax alquranul karim yàlla mi ngi ko wàccee ci weeru koor ci guddig laylatul xadr. ñu jàpp ni alquranul karim nag lépp lu ci laal lu gën mooy gën lépp lu ci laalul, lu ci laal rek mooy gën lu ci laalul. alquranul karim ñi ngi ko wàccee ci guddig laylatul xadr, guddi googu moo gën ci guddi yi. alquranul karim ñi ngi ko wàccee ci weeru koor moo gën ci weer yi. waaye itam alquranul karim ñi ngi ko wàccee ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci yonent yi. jibril alayhi salaam mi ko doon wàccee moo gën a foor ci malayka yi. xeetu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ko wàccee ñoo gën ci xeet. kon alquran lu ci laal rek lu gën la. waaw lu gën lu ci laal, maanaam lu ci laal rek de lu mu laal rek mu gën. moo tax alquran borom bi tabaraka taala wax ni doon loo naa sun téere bi ñi gëm yàlla, ñi yàlla tànn mooy ñim jox alquran. gis nga yàlla mi ngi wax ci suuratu Faatir, summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina. ñoo donnaloo suñ téere bi ñi nga xam ne dañ leen a tànn ci suñ jaam yi. kon alquran ku ko yàlla jox rek yàlla dala tànn ci biir jaam ñi. summa awrasna alkitaaba ñoo donnaloo téere bi alladina stafayna min ibadina, ñi nga xam ne dañ leen a tànn ci suñ jaam yi. kon nit yàlla def ko milliardaire, kim jox alquran moo ko ëpp martaba ci yàlla, moo ko ëpp daraja. waaw waaw bu amul alquran, waaw bi maanaa ki am alal la ki am alquran, ki am alquran a gën a foor. waaw ndax summa awrasna alkitaaba alladina astafayna min ibadina, rawatina ki mokkal alquran kooku jagleem borom bi tabaraka wa taala rek moo ko xam. te yowmal qiyaama lay feeñ nag, yowmal qiyaama lay feeñ. ndax yowmal qiyaama kémta lay li nga mokkal ci alquran ngay jàng ay aaya di yéeg ay martaba. kon suma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, yàlla moo ne ñoo donnaloo téere bi ñi nga xam ne dañ leen a tànn ci sun jaam yi. moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni inna lillahi ahlina min annaas, yàlla am na ay ñooñ ci biir nit ñi. mooy yàlla ba ñëpp dee jaamam am na ñum tànn ci biir jaam ñooñ. qaalu man hum ya rasulallah, saaba yi ne ko yàlla ñoñam ñooñu mooy ñan yow yonente bi yàlla bi. qaala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ñooñ alquran ñooy ñooñ yàlla. kon yàlla ba ñëpp dee jaamam am na ay ñooñ ci jaam ñi, mooy ñan ñi yàlla jox alquranul karim. moo tax weer wi ñu nekk nit da cee war a góorgóorlu bu baax a baax ci jàng alquran. waroon naa góorgóorlu ci yeneen weer yi, waaye wii ci rawati weeru alquran la. góorgóorlu ci jàng alquran ñuy gën a yokk say yiw, say tuyaaba ñu duggal fulandi. ndax boo ni woon alif laam miim muy ñetti xaraf yàlla faye la ci fanweeri tuyaaba. kooku ko jàng min baqara ila naas yàlla rek moo xam yiw wi. weer wi ñu nekk moytu ci di toog majalisa shaqaawa, place bi nga xam ni amaana place su texee da lay nekk. sëñ Tuuba góor gu baax ga wax na ko ci tasawudu sixaar bi muy wax fi xassi ala talabil ilmi
di ñaax nit ñi ci ñu jàng xam-xam bokk na ci ñu moytu majalis thaqaawa ndax dafa waxoon ni yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an al huda wa bil ulumi ishtaxilu yaa ayuha sibyaanu yéen xale yi laa tastaxilu an al huda bu leen yittewoo lu dul ak njub ak njub te ak njub nag lu am solo la boo àgg ci commencement baqara borom bi tey tabaraka wa taala day wax naan alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fihi mais lan la ci teg hudan lil muttaqin téere boobu amul benn sikk sàkka bu ci nekk dalika alkitaab boobee téere laa rayba fihi amul benn sikk sàkka waaye hudan ak njub la lil muttaqin ñeel ñi ragal yàlla kon hudan njub googu lay digle mais boo demee ba ci jeexee aaya bi de wax naan ulayka ala hudan min rabbihim ulayka ñu baax ñooñu ala hudan ñoo nekk ci ak njub min rabbihim bu tukki seen borom mu ni yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda yéen xale yi bu leen yittewoo lu dul ak njub ak mag ñi sax mu teg ci lan wastaxilu bil ulumi seen yitte na ngeen soxlawoo xam-xam ndax al ilmu yarfau baytan laa imaada la wal jahlu yahdimu baytul izzi wa saraf xam-xam mooy fekk ñi nga xam ne kenn xamu leen ñu woon ñëpp xam leen waaye ñàkk a xam itam mooy fekk ñi nga xam ne ñëpp leen xamoon kenn xamatu leen moo tax ma ni wastaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xam-xam yi mais lan la ci teg fastaxilu bil xissi wa tilaawa seen soxla yëpp na nekk jàng ak mokkal jàng ak mokkal la ngay jàng fastaxilu bil xifsi wa tilaawa waaye lan la ci teg wajtanibu majalisa shaqaawa na ngeen teet moytu bu baax a baax place ñu texee di mooy place boo amul yaakaar bépp place bi nga xam ne toog nga fa te yaakaar nga doo fa yokk sa diine doo fa jële tuyaaba moytul place boobu nag fi ñuy jàng alxuraan bokku ci place boobu nag fu ñuy firee alxuraan bokku ci yooyu place yu am yaakaar la ñuy jàng alxuraan ngay diglu rek yaa ngi am tuyaaba kon moo tax mu ne wajtanibu majalisa shaqaawa moytu leen place yi nga xam ni palaasu texee di la kon ñu góorgóorlu baax a baax ci alquranul karim boobu amuñu lu gën a foor alquranul karim di ko jàng di ko jàngal sunuy njaboot buñ fi jógee ñu duñ ko jàngal waaw ndax kat bokk na ci li nga xam ne day jëriñ nit wàcc njaboot gu lay jàngal alquran isa mata ibnu adam inqata amalu illa min salaasa doomu aadama bu génnee àdduna léppam kuppe na ba mu des ñett sadaqatun jaariya ci la bokkoon ilmin yuntafau bi ci la bokkoon xam-xam bu ñuy jëriñoo waladin saalihin yad'u la ci la bokkoon doom ji baax ju koy ñaanal waaye doom ji baax ju koy ñaanal ñaan yi ci gën a foor nag mooy mu di ko jàngal alquran di ko yéene kon nag ñu góorgóorlu ci baax a baax yàlla yàlla nangul ñu yàlla bu mu nekk suñ mujj koor yàlla buñ xiif ci neen yàlla bu ñu mar ci neen mboolem li yàlla digle ci aw yiw ci weeru koor yal na yàlla def ñu màng ko yal na yàlla nangul ñu ko yal na yàlla yërëmal ñu sunu way dawli yi barkeel ñu sunu way dund bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu